Rewmi 24 TV. Bismillah dal leen ak jaamoo ci xibaar dimanche 31 décembre mu mel ne rek waa Pastef ginnaaw ba ñu leen tere seen investiture bi ñu war a def président Ousmane Sonko la 30 bi ñu génn tey jii nag ña nga koy def waaye da ci doy waar mooy kii di El Malick Ndiaye ma ngay xam ne na patriote yëpp daw jëmali fi nga xamante ne rek moom mooy page Facebook bu Ousmane Sonko ndax kat dañu ko signalé jamono yi loolee waral audience bi mu waroon a am audio ko vie daal ni mu waroon a demeewu ko rek ndax rek ñi nga xamante ne ñoo koy signalé jamono yi ma ngay sàkku bépp patriote nga daal di dem ci boobee la passe bu Ousmane Sonko nga daal di koy sem waaye nga daal di maye ay cœur foofu def ay partage ndax kat loolu dina ko may doole loolee rek loolu El Malick Ndiaye wax tey jii ma ngay xam ne daal kon fi mu toll ni investiture bi nga xamante ne rek ñu ngi koy def Ousmane Sonko jamono yi ndax ña ngi koy def en direct ca page Facebook Ousmane Sonko waaye nag ña ngi koy signalé rek ñeneen ñi nga xamante ne bëgguñu Ousmane Sonko saa su ne rek ña ngay wër rek lu ko yàqal kon jamono yi El Malick Ndiaye ma ngay sàkku na ñëpp dem ca page Facebook Ousmane Sonko daal di sem li nga xamante ne mooy vidéo yi waaye ngir daal di koy laaj ngir audience bi mën a dellu fa mu nekkoon